Fall tey jii ñu gis aw jiyee joo xam ne am na fii ci marché Darou Manane ab oto bu saaraan en tant que koo xam ne kilifa nga ci marché yi mbir mi naka la demee. waaw oto bi fii la saaraan ñëw si kaw trottoir bi ñëw si kaw trottoir bi mu saaraanee laal fi ay place yu toog ñetti place la fi laal waaye nag lii ñun bétti ñu woon en tant que responsable parce que yàgg nañ koo xeex ba mos nañu toog sax bureau commissaire réclamé nañ côté bu ne ba ci maire réclamé nañ côté bu ne parce que lii ñëpp xam ne du jaaduwul teguwul ci yoon kaw tali du jaayukaay trottoir pour ñuy dox ñoo ko moom mais nag muñ ci dara jooytu nañ fi ñu ko war a jooytu ba jiyee ñëwaat nii bii nag mooy ñaareel bi fois njëkk na fee am ba nit dee ci bii nag mooy ñaareel bi kon nag wax nañ côté bu ne ba ci korité rek daa monté ci kaw tali bi ak police yi di jàpp ñu soqi ginaar yi ak ñu jaay ginaar ci kaw tali bi ak waa ñu yor mbalit bi waaye nit ñi chaque jour ñu wax leen tali du jaayukaay nañu ci dimbali bàyyi tali bi ñuy jaayee trottoir bi du jaayukaay ginaar tali du jaay koy ginaar wax nañ ci ba sonn am nañu police xeex ba sonn jàppale seen i bagage yóbbu suba ak ngoon mais dara mënuñ ci dara léegi nañu fekkoon na fa ay nit wala amul. non ñaari nit la fekk kenn ki doon jënd ay ginaar su xoolee ko bay dem tasante oto bii ñëw mu daaxu ko mu tànc ko mais nag kenn kaa ñu wut wax dëgg yàlla sant nañ ko yàlla suñu borom amul blessure ay dégâts de matériel rek moo fi bari ak ay xoos waaye daal suñu sañoon kilifa yi dimbali ñu ci lii parce que lii moom waxtaan rafetul ci marché tali bi boo xëy suba teel boo yor sa oto doo gaare man mi fii xëy suba teel damay tegg damaa wax ba sonn ci marché bi côté bu ne ngaañ nañ guddi ngaañ ma bëccëg mais nag tali bi lii lañ ci doon daw ndax ñun ay responsable lañ buñu gisee loo xam danger la dañ ko alerte waaye ñun lii bettuñu woon gannaaw en tant que ay kilifa lu nu mel am na yan jéego ngeen fas yéene taxawee pour xeex ba lii nga xam ne nii ku ko gis xam ne lii moom am nay jafe-jafe ba lii mën a dañ lan lay daal. waaw commissaire bi nekk fii comité fii arrondissement Ndam li bi mos a dem mos naa wax ne ñu ànd naag monsieur le maire jaar fi ni ko lii yaa ci jël sa responsabilité parce que lii maire moo ko moom du ñun lañu mën a dem déclarer maire wax ko jaar fu ñu war a jaar wax ko réclamer ko mais nag maire moo war a jël matuwaayam ci lii mais pas ñun délégué yi ñun li ñu mën mooy bind lettre yóbbu fu ñu war a jooytoo ñu jooytoo ko waaye nag lii maire moo ci am responsabilité parce que kaw tali bi yu jaaykaay jën te total bii du jaaykaay wax nañ ko ba sonn côté bu dee wax nañ ko fi mais mu ci dara dama ànd ak ñaari agence policière saa yi dañuy ñëw di jàpp bagage ñu yóbbu ko seen poste bi téye ko ba sonn mais ñoom mënuñu ci dara parce que amuñu ordre boo xam ne maire moo leen ko war a jox pour ñu ñëw effectivement parce que loolu yaa gis loo gis daa am yoon. ok merci beaucoup. waaw ok merci. loolu dong laa ci am nag. ñu doon jaayee fii kan ak kan la xam nga leen. waaw yëpp doon jaay kay xam naa leen. amul ku ci am gaañu yoo xamante ni yu métti la. man kat yëgguma ndax damaa dem ba yegg ñu ne mi ngi ci doon oto bi ma dawaat dellusi waaye am na ku ci ñi ci blessé ba ñu yóbbu leen noonu waaw. defe naa ne góor ak jigéen blessé na ci. góor ak jigéen. waaw. ban heure la mbiri xew. ñu ngi nii léegi ñu ngi nii añaguñu kay dañ doon waaj a añ añ baa ngi taaja kenn añagul dañ doon wootante añ. yéen ñi liggéey fii tey ñu ngi xalaat ne lu nu mel mën na dem bañ jëlee leen fii pour ñu jëlee leen fii da ngeen sàkk ñu bu leen feneen wala ñu gën a ñang fii ba nga xam ne bu oto saaraanee da ngeen mën a mucc si mbir yi comme li xew tey. kon mu ko ñagal de mu baax ndax xam nga ne mënunoo bañ a liggéey danoo yor njaboot di foraatu lu ñu dundale suñu njaboot donc mu de kon ko ñagal it de mu baax ndax amuñu fenn fu ñu jëm xam nga ñàkk pexe mooy jaayee fii. yow mbaa affaire yi laalu sa place. kay man laalu wax dëgg yàlla sama place yi. fàttali ñu tur bi. fàttali ñu tur bi. man Naana laa tudd fii laa dara laalu. jërëjëf.